te muy lu wér. ndax tey soo dee ba way vert moom moo tax way vert. wér ba. xale yi vert amee ko du dëgg ah. léegi yow loolu loo ci mën a xalaat sama xalaat mooy. waaw sa xalaat yow. waaw loolu la. Pawlish waaw li nga wax moo am. man ba ma nekkee xale. ñeme woo dend ak yow nii. te xale yu jigéen ñi léegi dañuy dem géej summeeku. waaw ànd ak seen morom góor yi si biir géej gi. waaw di Dakar rek. nga ni. wallaahi si biir géej gi seen data di ñam xorom. xam nga data bu saf xorom. Pawlish singal be cere laalo cere mbëppal cere lépp xësal be cere bala ne toy la asalaamaaleykum sama xarit laa seet si tey Pawlish Mbaye. waaw mais Pawlish dafa am benn question mu lay posé quoi. ban question la. ndax keroog yombal xiyaam ñu nag tubaab bi ñoo yem àtte. bonne question bu dee àtte normal la ñu war a àtte normal. bu dee góor jigéenu Sénégalais ak góor jigéenu Europe ñoo yem àtte direct safara fi daw si. bu dee giwin ak giwinu Sénégalais ak giwinu Europe ñoo yem àtte direct safara fi daw si leen jëm mais bu dee ñun ñu lissimaan ñu nekk góor jigéen. ñun war nañoo comparer ak ñoom Mbappé ñoom Neymar ñoom Cristiano Ronaldo ñoom Sinob Dogodog ñoom Etienne Pereira ñoom Michael Jackson ñoom Rihanna ñun na jàpp moom yaa jàpp ni àjjana bi daw si na àjjana lañ jëm rek fi daw si bu dee ñu lisitement ni na jàpp moom yaa jàpp àjjana lañ jëm. ah bon mais góor jigéen Europe. góor jigéen Sénégalais ñoom na mun jàpp confiance rek safara fi daw si lañ jëm mais ñun lisitement ni noonu àjjana lañ ñëw waaye ak ñoom Mbappé ñu ñu Ouzin bul yàlla teral Ouzin bu nga xam ni moomin nga
ni si sa tool mu koy tëggal da ngaa ñàkk conseil sa yéene nga doon darab kenn xamul loolu aussi li nga sol nga gëm ne xamul li nga sol xam ne doon jëru ndere bu fekkee xamul loolu aussi day weex taal rocc ku ma weex ci xale bu ndaw wala nekk ci jamono war a xalaat bii ngay def lii ñu sol yére yi nga xam ne ki la ko ñëw li naan yéen buróo li nga sol ñaaw na kenn xamul loo sol nga sol may luus ak dërëm yaay ak tàkkal ma kii boobu ci tàkkal ma li nga sol bu nekk dërëm yaay isi yaay yooyu ñu ngi mel ne 5 café bi nga sol rocc sa yaram fudd sa yaram aussi nii nooy fudd lay oto aussi moo ñu nga yërëm naa c'est pitié Ouzin c'est pitié c'est déteste Ouzin c'est déteste Ouzin wax bi may wax dama koy wax Ouzin ak ki ko ñawal ak entourage am laa yow bu nga waxaat ci wax bi Ouzin moomin nga ama bayle dafa am lu ma bëgg a wax tey ci Ouzin mi Keita parce que xeex ak Pawlish rek taxaw nga jël 6S ba ma ñëwee sa yaay sa papa ak say rakku yaay ak say xeetu papa laa fekk ak sa famille dañu am gis ma fa kenn ci àdduna. Bindi duñu benn sa xam ne bindi duñu benn Ouzin bokku mag yaawa Ouzin bokkuñu mag yaawa Ouzin physique yi duñu benn Ouzin lèvres yi duñu benn Ouzin ngeen yi duñu benn Ouzin sexe bi du benn Ouzin style bi du benn Ouzin tedd bi du benn Ouzin yàlla Ouzin bokku mag yaawa wengi duñu benn Ouzin taille du gàtt yi koom wengi Ouzin duñu benn Ouzin style bi du benn xëca yàlla gis ngeen man bu ma sangoo damay sexy damay neex damay jantal damay gën a am caat te xale yi damay gën a bëgg loolu lay tey naan ti vël yow bayale xale yi damay gën a vël yow parce que c'est normal maa mel noonu bu leen ma jàppee ku waaye ak ku dof de damay sol rafet damaa mën a sañse damay xeeñ lu neex damaa sexy damaa mën a def bii bëgg na bii damaa bëgg na xale yi ngeen bàyyi ko xel dafa ma de lii loolu lay tey naan et tout say football yow sama nag yi doon dee la ilaha illallah sama nag yi dee nañ de du ca doon dee waay waay waay
ay dara deju no lay deju dara no lay ko baal ay dara bu nit bu sante dul jooy mais bu sun nag dee dañuy jooy waay